ngir am ay xibaar yu leer te wóor ci diiney lislaam ci murit gi rawatina Baay Faal gi gaawal abonné fii di Serigne Amdy Khady Fall TV information animation zikrullah xasida lépp ci biir jooyatun sharif wàcc nga Fall jaajëfati. Imam Khadim Ndiaye mii nag waxam ji moom boo ko déggee ca tàmbali ba ak ay détails yu amul njariñ yim ci dugal da ngay daal di xam li nekk ca xol ba loolu du ma ni ay abi dana am ci liggéey bi du ci ñàkk ay ñoo xam ne dañ def lu ñu leen def loolu loolu moom wedduma ko te ñu ngi liggéey ci indi saafara ci loolu bu defee ñëpp yem ci liñ leen digal ñu yem ca loola waaw kon wedduma ni ay abi ak ay transgression dana am ci liggéey bi waaye moom boo déggee waxam rek da ngay daal di dégg fa mu jëm maanaam maandu du nekku ci imaam la mais maandu du nekku ci waaw parce que mi ngi détails yoo xam ni c'est inutile te loolu li mu ci jublu ci lu dul am lu mu gëmloo nit ki ak fu mu orienté nit ki pour mu xalaat loolu gëm loola waaw parce que loolu amul njëriñ ci information bi muy joxe daan ne ñaareel ba li mu version rek lañ dégg su waxoon date baag boo xamoon date baag heure yaag ñi exactement danga xam ñi xëy ñoom dañu wax seen version ñu confronté ko ba xam ndax moo wax dëgg wala ñoom ñoo wax dëgg parce que imam moom ça ne veut rien dire imam di jiite amul benn critère bu ñu koy tànnee boo xam ne day garantir maanu nit ki yëpp vérité ak dëggoom ça ne veut rien dire que imam donc jarul sax moom muy wax ne imam laa imam diw ak imam diw c'est pas la peine pour nañ dëkk bi muy wax ne fi la dëkk ñoo ko fi gën a dëkk foofu fi ne xale yooyu mu ci faw leen xeeb ay kilifa lañ te dëkk bi lañ juddoo yaroo fi waaw ku juddoo ci dëkk bi nag sëñ bi moom neewul ma sàmm wala ma demba boo fi juddoo yaroo fet sart yi ñu teg ñëpp dana koy teg te moom jox nañ ko cër ndax bàyyi nañ ko dem moo war a fay te fay waaw waaye nag li ñuy def dañ ko sëñ bi dañ ko defloo mën a sol jupe bu xëy na peut-être bu décent ci moom te répondre ci normes yi nga xam ne moom lañ bëgg parce que jupe bu ñu xar moom xam naa ne jigéen bu solee jupe buñ ko xarul du mën a dox mais am na xar yoo xam ni bu fa àggee rek léegi ça devient indécent mën na nekk jupe bu dem ba jot mais si c'est moulante une jupe moulante jël sa forme yëpp xat c'est indécent lu décent ak lu indécent xam nañ ko bu ñu ko jëlee bàyyi fa ay moromam ñàkkul lu mu def moom waroon na photo si jupe xale bi sol wane ko mu sol ko mu photo ko wane ko ñu xam waaw donc moom version la joxe rek te loolu san garanti wul ne moom moo wax dëgg man am na waxul dëgg parce que il n'a pas dit la vérité peut-être moom loolu laa gën a yaakaar moom xam ne moom imam xam ne beneen ba police yi bu ñu lay jàppee ramasse la dañuy war ak yow du caagee nit bu ñu jàpp dañ lay jébal yóbbu la nana police àdduna boobu mën di dem ci àdduna bopp dañuy lay ramasse di war ak yow ba seen heure dem jot ñu dem fa te bu fekkoon ne police ko jàpp du li muy kaas du ko kaas te ñii dana jëy police la yor ci dëkk bi ndax lii ñu def nii sëñ benn moo leen ko sant te moom mooy borom dëkk bi lu neex lu loo xam ne dafa neex nit ñi di ko def wala dañ ci am benn plaisir bu sonal nit ñi wala torturer nit ñi non non ndigal la wala sëñ bi ne dem nañ ca tool ya ñu dem róoji leen ñu róoji bàyyi leen ñu bàyyi tabax leen ñu tabax joxe leen ñu joxe lu mu wax ñu def lii nag yàlla ko cee xiir mu dénk nu ko ñu di ko exécuter voilà ku mu naqari nag bu ko da ngay sàmm sa njaboot ñu tegu ci li sëñ bi bëgg nga xam ko nga nekk ca bu dul loolu nga subir les conséquences comme tout le monde am exception amu ci privilège amu ci parce que tu es soi-disant imam voilà maa ngi jéglu baax nag